asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi nag voilà day ñëw si li nga xam ne mooy Wi-Fi Fly Box avant ñuy commencer vidéo bi nag bu ngeen seetloo nag lu toll ak 4 semaines ma ngi nii defuñu vidéo li ko waroon leen rek la mooy dañu amoon quelques problèmes par rapport ak YouTube en plus dañoo amoon si lu nekkoon rek moo tax ngeen gis ñu dugal vidéo mais ña ngi koy jégal baax di leen wax ne di leen commencer waat di dugal vidéo yi chaque astuce boo xam ne ko wala chaque question boo xam ne posé ngeen ko ñu laa di koy dugal tey nag avant bi ñu commencé waat def vidéo yi nag dañoo wax ne bala ñoo defaat benn vidéo question yi bii nii di leen ko ñëw dinañu def si vidéo parce que dafa bari lool si question yi muy man dama yor sama Wi-Fi Fly Box mais dama bëgg a créer benn liste boo xam ne ñi nga xam ne dugal ba leen si liste bi ñoom duñ connecté si fi voilà parfois da ngay so benn Wi-Fi mais da ngay gis chaque jour boo dugal da ngay gis nombre de personnes di gën a yokk ñi si connecté te yow autorisé wu leen wala dugaloo leen si la xam mooy di sa Wi-Fi léegi nag dañ leen wax naka nga def ba créer sa Wi-Fi Fly Box créer liste boo xam ne képp koo xam ne yow bëggoo mu connecté Wi-Fi rek du si connecté defar nañ ko si Wi-Fi Fun Box léegi nag day ñëw def ko si li nga xam moo di Wi-Fi Fly Box bi mais boo comparé li nga xam moo di Fun Box bi rek même procédure bi noonu nga jaar pour activer sa liste bi nga xam ne moo di sa Wi-Fi Fly Box léegi première chose li ñuy def mooy léegi da ngay tijji sa navigateur moo xam Google Chrome wala li nga xam ne moo di Google c'est la même chose léegi nga dem sa barre de recherche bi waxoon na leen option bi ngay def muy 192.168.1 léegi code bi moom nga def léegi boo ko defee automatiquement rek dina la indil sa page bi nii léegi nag avant que ngay def 192.168.1 day fekk yow nga am accès di connecté si Wi-Fi bu fekk nag mën a connecté góor si Wi-Fi doo am mën a am accès pour dugg si li nga xam ne moo di sa modem Wi-Fi voilà léegi boo connecté sa Wi-Fi ba pare nga def 192.168.1 léegi fii la leen di léegi première chose li nga def mooy da ngay ñëw si paramètre logo paramètre bi léegi logo paramètre bi moom ngay cliquer léegi boo cliquer moo di la c'est connecté admin mu defee la à requête sur le produit ça veut dire que mooy le mot de passe bi nag bu fekkee ne yow voilà yow Wi-Fi bi changé ko mot de passe bi nga xam mooy nekk si ginnaaw fii après dina leen koon mooy mot de passe bi ngeen gis mot de passe boobu noonu voilà moom mooy nekk li nga xam ne mot de passe boobu noonu moom mooy nekk si li nga xam ne moo di Wi-Fi mais nag boo mot de passe boobu moom ngay dugal fii mais nag boo ko changé mot de passe bi nga xam ne moom nga changé moom ngay dugal fii léegi ñun comme que changé nañ ko ba pare day dugal suñu mot de passe bi voilà léegi ñu dugal suñu mot de passe léegi ñu dugal suñu mot de passe bi nga xam ne moom lañ changé voilà léegi ñu patiente voilà léegi bu dugal suñu mot de passe ñu patienté voilà léegi buñ patienté léegi bu tëjee ko page bi la ñuy indi léegi voilà léegi boo duggee da nga gis mu defal la paramètre Wi-Fi appareil utile avancé voilà léegi ñu wax leen ko bala nga dugg sa modem Wi-Fi bi faaw da ngay connecté sa Wi-Fi ba pare léegi nga dem sa Google Chrome wala sa Google nga def 192.168.1 léegi boo koy nga ñëw si logo paramètre bi léegi nga dugal sa mot de passe bu fekkee ne changé googu mooy mot de passe bi nga xam mooy nekk si ginnaaw Wi-Fi bi moom ngay dugal mais boo ko changé mot de passe bi nga xam moom nga changé moom ngay dugal léegi boo ko dugalee automatiquement bu tëjee ko activé fii la leen di léegi tey ban option lañ bëgg def mooy dañoo bëgg créer suñu liste si suñu Wi-Fi Fly Box léegi boo xoolee fii yëpp intéressé léegi fan moo ñu intéressé fi mu ñuy defal paramètre avancé léegi boo cliqué avancé léegi nga ñëw si suuf nga xool am na fu mu la defal filtrer mag Wi-Fi nga cliqué ko léegi boo cliqué filtrer mag Wi-Fi voilà léegi page bi la lay indil léegi fii da lay indil autorisé refusé léegi nag bul cliqué ko si bouton autorisé parce que boo autorisé cliqué autorisé yow doo mën a am accès sa Wi-Fi parce que yow dugal ko sa modem sa li nga xam ne moo di adresse mag si sa Wi-Fi léegi ñu ngi lay wax bul cliqué ko si autorisé léegi nag ngay def mooy da ngay cliqué si bouton voilà bouton plus bi léegi boo cliqué si bouton plus bi léegi fii la indil léegi fii nag ngay def mooy da ngay dem xool téléphone bi nga xam ne par exemple téléphone bii nii léegi da ngay dem xool téléphone bi nga xam ne moom nga bëgg a dugal si par exemple téléphone bi lañ bëgg a dugal si Wi-Fi bi léegi ñu dem si paramètre léegi ñu dem paramètre léegi ñu dem si Wi-Fi ñu cliqué Wi-Fi léegi boo cliqué Wi-Fi voilà léegi fii la indil léegi boo duggee sa Wi-Fi téléphone bi léegi da ngay ñëw fi mu la defal préférence Wi-Fi nga cliqué ko léegi nga cliqué paramètre avancé léegi nga xool suuf léegi boo xool suuf am na fu mu la defal adresse MAC léegi adresse MAC bi mu la defal 00 27 15 95 62 BB
léegi adresse MAC boobu moom ngay dugal fii mu la defal adresse MAC léegi moom ngay dugal fii nii voilà léegi nag bu fekkee ne gisoo ko foofu noonu léegi bu la neexee am nga possibilité nga ñëw si barre de recherche bi téléphone yëpp am na ko voilà moo xam Samsung Itel Huawei voilà léegi nga def si barre de recherche léegi nga tapé wifi MAC nga tapé wifi MAC wala nga def adresse MAC c'est la même chose voilà léegi bu fekkee ne gisoo wifi MAC léegi da ngay dem nga def adresse MAC voilà adresse MAC wifi voilà léegi dina même adresse bi la indilaat voilà léegi nag adresse MAC bii nii moom ngay dugal si adresse MAC bii nii léegi naka lay def mooy da ngay dugal si adresse MAC léegi nag ñu wax leen ko bu fekkee ne wifi Funbox yi la yooyu adresse MAC boo dugalee comme par exemple boo dugaloon 00 da lay directel nga jàll mais bii nag boo dugalee 00 faaw nga def 2 points yi ba pare pour nga mën a continuer léegi nag boo def 2 points yi da lay wax boo demee ba eggal da lay wax adresse MAC bi nga dugal baaxul voilà léegi naka def mooy day def 00 ñu dugal 2 points voilà ñu dugal 2 points ñu def 27 ñu defaat 2 points 27 ñu def 2 points ñu def 2 points léegi bu ñu defee 27 ñu def 2 points léegi ñu xool ñu def 15 ñu def 2 points léegi ñu def ba ma soog ñu def 95 ñu def 2 points à chaque fois boo dugalee mode libre rek da ngay dugal def 2 points bu dee fekk ne Flybox la ñu def 2 points léegi ñu def 62 ñu def 2 points encore léegi mu des dernière lettre bi muy BB léegi ñu dugal ñu def BB voilà léegi dugal leen adresse ba pare 00 27 15 95 62 BB léegi ñu cliquer enregistrer boo enregistré rek bu la indilee bind bu ruus si format bii rek format adresse MAC bi rek léegi xamal ne adresse MAC bi nga dugal baaxul voilà léegi jox na la exemple fii sax adresse MAC bi nii la war a mel comme exemple mu la jox adresse MAC x2 point x2 point comme nii ma la ko joxee exemple rek adresse MAC bi noonu nga ko war a dugal moo nekk comme ni ñuy léegi ñu ok ba xam adresse MAC bi ñu dugal baax na wala baaxul ñu cliquer ok waaw léegi boo ok rek automatiquement bu jàllee rek fii la koy def léegi def na la Android defal la modèle téléphone bi defal la li nga xam mooy adresse MAC bi voilà léegi dugal adresse MAC ba pare voilà léegi boo cliqué voilà léegi boo cliqué ok rek da nga gis adresse MAC bi nga xam ne dugal ko moo ma nekk ne deuxième adresse premier baa ngi deuxième adresse MAC bi léegi nag bu fekkee ne da nga am koo dugal si liste ba pare nga dem ba jëmi-jëmi dem nga bëgg koo génn sa liste bi c'est très simple pour nga génne léegi boo xoolee sa am na fu mu la defal bouton supprimer léegi bouton supprimer boobu ki ngay xool ki nga xam ne dugal ko si wifi bi rek léegi bouton supprimer bi moom ngay bës pour dindi ko si li nga xam ne moo di wifi bi voilà léegi nag voilà boo cliqué si flèche bi voilà boo bëggee sans adresse MAC bi da ngay ñëw nga changé ko voilà léegi nag bu fekkee da nga ko bëgg a supprimer da ngay ñëw si bouton supprimer nga laal di koy supprimer léegi nag dugal lañ suñu adresse MAC yi téléphone ba pare mais nag créé gu liste bi parce que cliqué ko si li nga xam ne moo di autorisé léegi boo cliqué autorisé rek képp koo xam ne yow amoon na code bi day perte code bi képp koo xam ne dugaloo ko si liste bi du mën a connecté si wifi bi même bu fekkee ne yow wifi bi defoo si code sax képp koo xam ne dugaloo ko si wifi bi du am accès wala du mën a connecté sa wifi bi voilà bu fekkee ne te bu la neexee boo xasee créé liste bi jëru ngay def si wifi code bu la neexee parce que kenn du am accès pour connecté si li nga xam ne moo di wifi léegi nag créé nañ suñu adresse MAC téléphone ba pare dugal nañ ko suñu li nga xam moo di suñu mode wifi léegi boo buñ cliquer si autorisé bi rek automatiquement léegi kenn dootu am accès si wifi bi léegi nag duñ ko cliquer parce que buñ ko cliquer ñun ñi am na suñ téléphone bii nii ñu utiliser duñ mën a am accès si li nga xam ne moo di wifi moo tax nag dañ leen jox exemple rek boo ko créé nii ba pare rek léegi nga cliquer si autorisé bi képp koo xam ne dugaloo ko si liste bi du mën a am accès pour connecter si wifi voilà léegi sama gars léegi loolu moo doon vidéo bi noonu lañ créé wifi liste si li nga xam ne moo di wifi Flybox léegi def nañ ko si wifi Funbox léegi bu fekkee ne da nga bëgg xam naka leen ko defee si wifi Funbox def nañ si vidéo ba pare suñu page boo demee rek di nga ko mën a gis nga créé sa wifi Flybox léegi loolu ma doon vidéo bi ñu leen jox dig day si beneen vidéo ak si beneen astuce ak like bi jaa ngeen jëf à la prochaine